Sénégal dafa traversé ay yoon yu metti yoo xam ni jot na sëkk nag ñu jublu ci liggéey réew mi nit ñi mën a yëg seen bopp ci dundiinu àddina waaye yëg seen bopp ci jaamu yàlla moo tax régime bu bees bii ñëw am nañu sas wu rëy woo xam ne mooy am réew mu tardé loolu foog ñu nangu ko. Sénégal dafa tardé Sénégal heure bi waroon na weesu fii li am solo mooy képp ku koy yor na nga ragal yàlla bul xool askan wi bul bëgg privilège bul bëgg ñaari mandat bàyyil xel ne lii ma askan wi dénk bés a ngi ñëw ma taxaw ci kanamu yàlla laajaat ma lii nan laa ko yoree woon bi ma ko yoree ndax yorin wa jaaroon na yoon sëriñ bi audit boobu lu ko gën a metti man xaw ma ko c'est comme ñii yoroon ay teraanga fii ci àddina képp lañ ne audit ku nekk ubbi sa gémmiñ na foo jëm sëriñ bi nit ku ñu dénk ñu ne kaay leen leeral mu bëgg a nekk problème yowmal xiyaama gën a jafe nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kun ci dénkati la ñu la dénk delloo ko ci askan wi ndax li ñuy wax ne moom la nit ñi di luubal loolu kenn mënu koo lekk loolu seytaane moo lay fawe rek waaye nit mënul lekk milliard ci ay at yu néew mënut a nekk sëriñ bi fan la seytaane jaare la ba nga da kenn xamul moo tax ñoom bokk na ci li ñu war a dimbalee képp ko yëkkati sa loxo ne dama bëgg a jiite réew liñ la war a njëkk a dimbalee mooy ñu fexe def ci yow ragal yàlla d'abord ragal yàlla nga bañ a ragal nit ñi mais nga ragal yàlla mu leer le ne foo wéetee sa big bii nga war ci signé loo xam ne mën nga ci lor ay junni doomu aadama nga xalaat yàlla sëñ bi nit ku dul xalaat yàlla lu xam-xam ba bare lu mu xereñ loo ko dénk mu yàqu foog nit ki di bàyyi xel digganteem ak boroomam ñi ngi ñaan yàlla nag mu defal ko ñii jiite ba coono bi nit ñi di dund rawatina ndaw ñi ndaw Sénégal ci ndaw yi gën a sonn lañu bokk ay étranger ñooy jógee ca àll ba ñëw ubbi fi seeni usine jël sunu suuf di exploiter suuf si waaye di exploiter waale doomu aadama yi wallahi am na ci société yoo xam ne su autorité yi bettoon ña ko yor dem seeti leen fa ba gis ni ñuy traité doomu aadama yi dañ koy tëj traitement bu bon bu ñaaw boo xam ne ca jamonoy esclave sax la waroon a doon ak ay produits yu bon yoo xam ne ñi koy liggéey wax fa dëgg yàlla bu ñu guddee fan yàlla la waaye méngoowul ak wér-gu-yaramu doomu aadama di yëngu ci produit bu mel nii su wàccee naan ndox dem te di nelaw te ñoom xam nañ ko ñoo ko tey léeg-léeg ñu liggéey loo leen ci loo xam ne ni lii ku ci ne di liggéey yaa ngi rey sa bopp long terme ñu di la ci fay ay prix yu bon lañ war a fay duñu ko fay ñenn ñi contrat sax duñ la ko signéel moo tax foofu ci li nguur gi war a seet la bokk de contrat bu baax sax duñ la ko signéel am ñoo xam ne dañuy xëy rek di liggéey nii di dem di ñëw benn garantie buy wane ni fii nga nekk amu fa sëñ bi loolu nan la ko nit mën a nekkee nan ngay lënkaloog nit di liggéey ak moom suba ngoon guddeeg bëccëg seen diggante amul luy firndeel ne kii ci yow la nekk te boo tardé benn bés mu dagg la ko mbaa nu dàq la ci biti te moom it du la forcer ci benn contrat parce que liggéey rek la bëgg amul lu mu def bu ko jëlul moroomam taxaw jël ko fi nga taxaw di jéem a jaay affaire ci place bi nga yor téeméeri ngi taxaw sa ginnaaw di xaar nga génn sooy génn ñu dugal ñooñu exploité bu nu jeexee nga sànniwaat ñeneen mu mel ni embauchement day bëgg a jeex ci réew mi sëriñ bi loolu du yoon énergie doomu aadama kàttanu doomu aadama ni mu réyee nga jël ko di ko muucu ba mu màggat nga sànni ko dem amul retraite amul dara loo koy neexale Seydina Omar ibnul Xataab romb ne benn yahut bu màggat mu toog ci mbedd mi tàllal loxo di yalwaan comme moom kilifa la woon da daan wër di rondu dëkk bi di xam waa dëkk bi ci lu ñu nekk mu ne góor gi lu tax muy yalwaan ñu ne ko dafa mënatul a liggéey parce que mag la mu ne déedéet kii dañ ko war a fay mu ne kii bi muy am kàttan di liggéey da doon fay impôt parce que société musulmane loolu la boo fa nekkee te bokkoo fa ñëw jox si ci dëkk bi da ngay fay impôt di dund ñu yoral la sa sécurité sa lépp
waaye nag heure boo liggéeyee da ngay fay impôt ñu xam ne yaa ngi dem di ñëw. bi mu màggatee mënatul fay impôt mu dem toog ca mbedd ma di yalwaan Omar ni déedéet bi muy am kattan da doon liggéey di fay si impôt kon bu màggatee dañ ko war a dundal daggal leen ko weer wu dee lu muy dundee ñoo xam àq doomu aadama mais xam nga ne ki la bañ a signer benn contrat li mu bëgg mooy bu sa kattan jeexee mu bàyyi la nga dem mu dem man jàpp naa ne loolu ci li ñu war a taxaw la bokk. nit boo fasee yéene ànd ak moom di liggéey ay at lu leer moo war a dox seeni diggante surtout entreprise buy gagné ay milliards sëñ bi koo xam ne at mu ne boo évaluer ne sa chiffre d'affaires yokku na tant de milliards te yow ñu lay liggéeyal ñu ngi bëgg a dee loolu mënut a nekk. loolu tax na nit ñi nangu sax lu ñu warul nangu te jàpp naa ne ku leen fa dimbale dana baax lool. ressource dëgg fii ci àddina mooy doomu aadama d'abord boo amul nit loo mën a yor ci àddina doo ko jëriñoo te ñun am nañu chance am ay ndaw yu bëgg liggéey ay ndaw yuy jaay socc jaay tàngal ay ndaw yuy xëy téye seeni matériel daw ca garage ba toog di xaar ku leen woo pour ñu liggéey ay ndaw yoo xam ne dañuy jàng ba yor seeni ijaaza déposé ko fukki barab ak juróom-ñett nga gis koo xam ne ijaaza bi mu yor sax méngoowul ak lii muy liggéey waaye bañ a toog rek dañ bi ñooñu encouragé leen dafa am solo dëgg la nag ñàkkul am na benn yu bëgg lu yomb toog di xaar rek grand baa ngi Europe paa baa ngi Europe paa bi war na maa jàppale war na jàpp dëgg la am na ñu koy def mais am na ñu ko deful nag te ñi ko deful a ëpp ñu góorgóorlu ci mbay mi surtout mbay bu demee ba waa bitim réew di ñëw fii di bay ñu xam ne mbay mi sëriñ bi jàpp naa ne buñ ko dooleelee lu bare ci lu ñuy wax fii ci ñàkk dina jeex te mbayu jamono bii moyen la léeg-léeg nga dégg ñu ne waaw da ngeen a war a dellu ci àll bu bay mais ki ngay delloo ci àll bi yow yorul sax lu suukar madd nga ne ko demal bay lan lay bay mbayum léegi moyen la ñi ami moyen te kenn jiituwu ci état parce que état li mu yor ci moyen même bu amul xaalis am na lijjanti yu mu mën a fexe ba matériel am mën na fexe ba créer condition yu ay tool am ba nit ñi mën ci liggéey te jàpp naa ne loolu buñ ci taxawee yàlla mën naa def diir bu néew lu bari ci Sénégal dana soppeeku de Afrique gii ma gis ci kàttanu yàlla fii ak at yu néew bu ñu bàyyeewul fii gisu ndaw ñi jëm Afrique dana mës a moomi boppam te loolu tubaab yi la ko gën a xam